seen gamme Opalia seen kenkeyri AAD Abdou Alima Diop NCA Bank ak Home Choice Sénégal ñoo leen di may li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf mboot yi feeñ ci rapport yu ICE inspection générale d'État ñoo xëy di njaaba njàllañ ci yéenekaay ñu xëyandool ubbi l'Observateur rapport ñeenti at la 2016 2017 2018 ak 2019 ñoom la waa inspection générale d'État boole yëpp jébal ko chef de l'État Macky Sall démb waaye seetlu gi njëkk l'Observateur nee nañu moo di la woon wonniwul yorin wu bon di mal gouvernance njuut njaaje ki nduxum yu rëy feeñete nañu ca rapport ba ñoo ngi tàmbalee ci njumte yu mag te bari yu président Macky Sall def mu ñeel ay décret yu mu fi def te mu jur coow Mary Teuw Niane it ba muy doon ministre enseignement supérieur ya mu defoon te jaadul ma nga ca rapport ba ca délégation générale à la francophonie rapport ba wax na ci juróom-benn fukki milliards ak juróom yu ñu fa def ci entente directe juróom-ñetti milliards yu waa ARTP jox benn opérateur de téléphonie bu nekk ci réew mi ne don la maanaam dimbal ba ci millions yu bari yi maire bu kees taal si la dépense ci budget rapport ya wax na ne doxalin yi tegawul ci yoon vox populi nañu ci otoy état bi rapport ICE yi feeñal na ci ay njuuj njaaj yu bari benn ca moo di ci atum 2018 dañu ne woon juróom-ñett fukki wata la ñuy commandé ngir état bi waaye ba ñu demee ba ca cappaandaw la juróom-ñetti téeméeri wata ak juróom-ñett fukk ak ñaar la ñu commandé borom daraja yi ci état bi aakimoo wata ye yii ñu war koy dawal ya ca des ñu aale ko lëkkut jënañu ICE di inspection générale d'État gine woon tekk ñeenti at kenn dégg ko fenn bu doon lu ñu quarantaine la ñu ne génn nañu ca quarantaine ga laas yi ne kay ne ko ba suli ay mbóota ki lii xóor yu bari yu am ci administration Sénégal le témoigné nañu muy état bi di ay banxaasam bari na seeni rëq-rëq yu feeñ ci rapport yi waa inspection générale d'État jox démb président de la république yéenekaay bi bind ne muy maire yu mag yi di hôpital yi descos feera ba ca daji ministère yu bari ci réew mi seenub der setul ca rapport ba fa jëfi yuqu njuur yeeg tappale yeeg njuuj njaaj yi ëppee nag moo de ci rapport 2017 rawatina ci 15e sommet bu francophonie bi ak ci aji màkk ak 2020 gi rapport 2016 2017 2018 ak 2019 bu inspection générale d'État libération xëy nañu jukkil ci xëtamu njëkk ñi gën a xolli guna ci rapport ba tappale yaa nga tàmbalee ci ARTP mi yëkkati juróom-ñetti milliards jox ko waa Expresso ci li ñu xamul ana fan la ko teg ANSRA mi dépensé 891 millions 208 mille ci lu àndul ak benn justification charge à l'essier ak scandale gu réy gi ñu defal Pedro Diouf ci ab contrat marcheb gere bu toll ci juróom-benn fukki milliards ak juróom yu teg juróom-benn téeméeri millions bu am ca délégation générale à la francophonie Sapito bu ñu ne dañu koo jënd ci 406 millions te ba léegi kenn gisul Sapito ba Soleil national moom la xëy xamal ñu ne njiitu réew mi dafa jaale ji woon xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ginnaaw làquk Pape Malick Sy kàdduy seede yëfa président national yëkkati Soleil national xëy na ko tëral ci xëtamu njëkk mu di li mu xamal xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ne Serigne Pape Malick Sy mi nelaw li ko waroon ci ak dundam matal na ko sursoi nañu waaye mu Macky Sall ay noppam riir nañu loolook loolu démb ca Tiwaawoon témoigné nañu xalifa général des Tidianes moo sàkku ci président Macky Sall mu wax waa réew mi liy dëgg ci feebaru coronavirus bi Les Échos nañu Serigne Babacar Sy Mansour yamu ca wax na waa réew mi ay dëggam ci coronavirus bi nee na leen dañoo war a bàyyi xel ne feebar bi mbir la moo xam ne bu ñu ko sàgganee mu sànk ñu Vox Populi nañu Tiwaawoon sàkku na ci njiitu réew bi Macky Sall mu gën a taral mesures yi jëm ci xeex coronavirus bi bu coronavirus bi day rey nit ñi di rayante ci seen biir fu Sénégal jëm L'Observateur mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk benn dawalkatu saret bu ñu naan Baye Zal Mboup beneen waay bu ñu naan Ablaye Diouf ñu gën koo xam ci dawul xare moo ko rey paaka la ko jëm mu faatu moom waa ji def loole di dawul xare L'Observateur ne nañu ba mu ko defee bu nuppi bu dawul woon kon tey ji kenn waxatu ko ne aw yaramam fekkewu ko gaa yi ñëw ko duma ba mu mujjee urgence journal Source A nañu Baye Zal mi dawul xare jëm paaka ba mu jaada ca faatu ab dëkkam la bëggoon a dem ngir waajal nawet bi dem bay ca la ko dawul xare jame paaka mu faatu. Savon de Marseille Alphé seen gamme Opalia seen kenkeyri